Vous suivez Warwi, l'émission qui va à la rencontre des actrices de la production et de la transformation agricole. L'émission vous est offerte par Astol, leader des engrais granulés et des engrais foliaires ici au Sénégal. Acheter les produits de Astol, c'est soutenir ce type de contenu produit par Mass Agri. Mohamed bandiraɓe seydila futankoɓe Mohamed mi salmini on mi salmini on. nanga def Maymuna Ça va miɗon ɗo miɗo selli Maymuna sooy wax sa campagne soble bi nga xam ne jàll na lan nga nu ko mën a expliquer bilan bi nan la neexoon na amoon nga rendement ñaata sàkk am bilan o ça va parce que mi dañino rendement mi dañino 1000 sacs mais au final ko 500 sacs keddorami parce que mi hewnode e pourriture mi hewno ay perte maanaam dafa nëb eyyi nëb nan la koy wax ci pulaar ɗum ñol dum ñol bon d'accord mais lan moo waral loolu eyyi mi yaw accude ndiyam dam parce que min mbaɗ engrais boyani mi acci ndiyam dam te mi fotano noon wadde waaw ak li nga def ci WhatsApp bi lan moo la dal ci WhatsApp bi eyyi parce que mi nanno dañ goto groupe WhatsApp agriculteur uji woni toon ɓe wi mi fot wadde ɗumen arrosage o par balɗe tati lan moo tax nga def loolu yow ñooñu nekk ci ban nga nekk ci suufu joor ba pare topp leen ci li ñu def parce que mi dañano hen expérience mais nde mi waɗi ɗum nde après mi yino affaire o moƴƴani e soble o tawi c'était trop tard mi fotano uppude ndiyam dam mais gannaaw loolu moom soble bi mbaa génn nga ci xaalis mënoon fay nga sa bor yëpp ak eyyi mi dañani goto ñamale mi yoɓi momi fotnoɓe yoɓde foof alhamdulillah mais soble yi ma gis nii pour lan la eyyi min nannetat ɗum deuxième campagne soble min nannetat ɗum joni e nder semaine o inchallah da nga koy testé daal eyyi à part loolu est-ce que bi nga fi jóge ci campagne bi yomboon nga pour nga amaat machine préparé waat deuxième campagne bi nga bëgg def ca nawet non weeɓano par ce que bon minan yiilo machine mi dañani machine jetti lewru avant machine na daña d'accord fumier nag amoon na fumier moom eyyi mi dañi fumier léegi kon suñu paree soble bi lan lañ war a defaat ci tool bi chou eyyi chou pommé nan lañ koy waxee ci pulaar chou pommé mais chou pommé bi léegi objectif lan la dañ ko bëgg teel a pare wala ban période li nga yaakaar dañ koy pare eyyi chou pommé o moom min jiiɗi ɗum para fin août inchallah ok da nga am objectif après fin août bi xanaa eyyi parce que min waɗat préparé campagne soble law ci biir nawet bi nga bëgg pépinière ci biir e nder ndungu ngu inchallah d'accord mais bi yoon da ngay changer variété wala variété yi nga doon liggéey rek ngay ko wane eyyi mami wattu takay mais aɗan wiya kam goddi variété mamin ƴeew am na yu bees yu may indi de otimo yeeg eyyi otimo ak yu mel ni suxalima yooyu yëpp yu weex yeeg yu xonq yi sukalima moom bu gën a gaaw quoi eyyi est-ce que yooyu dina la arranger bien sûr parce que 3 mois ko cycle précoce léegi ñun suñu objectif génne janvier la wala génne mois de mai yi génne janvier yaltinde au mois de janvier au mois de janvier inchallah waaw mais annoncel gars ñi tamit bon format bu bees lañ bëgg indi bi yoon yoo xam ne moom vraiment léegi gars yi dañuy gën a sentir en temps réel liggéey bi nu mu demee eyyi hikka moom programme o waɗat changé eyyi programme o foof mon dañ ɗum en temps réel en temps réel gars ñi gën a xam nu mu demee eyyi tool bi est-ce que pare nga pour loolu eyyi mi pari moom est-ce que gars ñi pare nañ pour suivre que tamit non kamɓe ɓe pari ɓe wat suivre kon nag baax na eyyi may mën a ba fan yi merci a jarama jërëjëf jaaraama eyyi